ma jàppee bay teg butéel bi la oto bi di ñëw mais oto bi ni muy ñëwee nga xam ne kii amul frein mooy tata la bus tata la lu Ndiaga Ndiaye de bus tata la comme bis bi di ñëw nii waaye man jàpp ma numéro bi parce que ni mu doon dawee ñun xoolatuñu woon sax ban ni numéro bi la wala bee tellement que moom day daw ak allure bi muy ñëw li tax mu doon moytu parce que il paraît que amul frein parce que ni mu doon dawee boo xoolee rek da ngay xam ne kii di ñëw amul frein am na benn moto bu ko bu mu njëkk a moytu moto bi tamit moytu ko mu jàll mais bi muy ñëwaat moto bi nekk ci kanam gisu ko moto boobu daa yeboon kenn moom la jël ñoom ñaar yëpp waaw mu mbëkk leen bi ñu daanoo moom ci boppam moto bi beneen côté bi la dem ñi demoon ci kaw tali bi ñoom ñaar ñu nekkoon ci moto bi mu jaar seen kaw la jaar diri leen kenn ki mu sànni ko fii keneen ki moo lonkoon ci oto bi moom ngeen gis ñu sàng ko fee kooku fii la ko laalee fii xoolal distance bi waaw yóbbu ko foofu mais ci biir diri boobu laal na fi borom taximan ba taxi bi presque dafa mokk nem heureusement taxi bi yoruloon kenn ki ko doon chauffeur bi rek la moo fa nekkoon waaw il paraît que kooku sax du chauffeur mécanicien la woon xam naa da doon defar oto bi rek c'est truc parce que loo ñu wax ne mécanicien la continué ñëw ba fii yéen fi benn moto 3 roues sànni ko ci car rapide non ay bagage la moto 3 roues ay bagage la yor xanaa chauffeur bi ko doon dawal chauffeur bi la tànc ak car rapide bi ba boobu bi toj ak ñeneen benn client bu doon dugg ci biir oto bi mu tàncaale ko ak ñi am na keneen tamit ku mu laal cela veut dire que mu ngi daw ba léegi taxawul ba li mu def yooyu yëpp taxawul ba fa xoolal li mu mbëkk yooyu yëpp ba fee la taxawi kon kooku dalay leer ne kii amul frein non seulement amul frein dawul daw bu normal parce que fii nan la mu ne am embouteillage fii toujours day am embouteillage oto mun a dawee noonu ba mënul contrôler boppam moo tax chauffeurs yi il faut que ñu xoolaat leen tata yi li ñu def ci dëkk bi fan yi doy na war lool état war na ci jël ay responsabilités parce que lii tamit dafa ñaaw bakkan du lu ñuy foowe ndax bakkan dafa fort mais léegi dañuy foowe bakkan yi comme ku yor ay mala sapeur daa mel ni sax am na ki njëkk a ñëw daa mel ni da cee tombé waaw sapeur moom wax dëgg fa la ay jàmbar lañ loolu moom ku ko waxul ku ko wax ay jàmbar lañ ñu ngi def seen kem kattan mais dëkk bi ni mu xatee parfois da nga leen di yàkkamte du doon ci ñoom parce que dëkk yi daa xat yow mii nekk ci tali bi da nga leen bugg a may sax doo am espace pour may leen mais wax dëgg fa yàlla def nañ seen kem kattan bi ñu gaañu woon ñu sauver leen à temps comprendre voilà lii daal li ñuy lancé mooy que ne état jël responsabilité ñi nga xamante ne ñooy sauveurs yi ñu xool est-ce que ñoom seen papier mën nañ est-ce que mën nañ dawal dañu war a xool lu bëri ci ñoom régulariser lépp oto yi ñu xool leen bu baax a baax ñi war a daw ñu daw ñi warta daw ñu yóbbu leen fourrière wala ñu xool fu ñu leen def parce que tamit ay bakkan la ñuy yëbbuñu ay mala loolu yëpp dañ ci war a xool bu baax a baax a baax voilà. moto la mbëkk te moto bi daa nekkoon ci kanamam di daw moto bi day daw mu fekk ko foofu mbëkk ko moto bi taxawul de day daw comme normal mu fekk ko foofu mbëkk ci ginnaaw ñu daanu mu jaar seen kaw c'est clair. léegi ñu nekkoon ci bis bi aussi ndax amul ñu si am ay gaañu wala. non bis bi nag xam nga ne demuma ci foofu ba foofu nag ba xam mais